sëñ bi mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp fii ci jumaa ju mag ji ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor dëppoo ak alxames ñoo ngi fii ci jumaa ji ginnaaw ni ñu ko baaxoo defee ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér waaye ci njiitul Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso imam waaye feggoo ak Serigne Abdou Diop imam ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo baaxoo di ànd ak ñun ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci réew mi ak ci bitim réew waaye rawatina Serigne Bassirou Mbacke Moussa Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon ak waa commission Dakar bi nga xamante ne bii Imam Ndiaye ñoom ña nga fa waaye ak région yi nga xam ne représentant xalif général des mourides yi ña nga fa te kenn ku ci nekk yor commission boo xam ne mi ngi séntu weer wi ñoom ñëpp ñu tënku ci Serigne Modou Mbacke si ginnaaw boo xam ne julli nañ timis ba noppi Serigne Abdou Diop imam ni mu ko baaxoo defee dana ko def mooy yéene ci jumaa ji wax ne Serigne bi nee nañ séntu weer wi te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. bu ñu defee loolu ba noppi nag danañ génn ci buntu sow bi nga xam ne moo jàkkaarloog tëli Alaaji Babacar Kébé Ndiouga yàlla na suñu borom dolli njéggalam ak yërmandeem di fi toog nag luñ fi jëlee nag danañ jokkoowaat ak Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa leeral ko ndigal lu mu joxe it ndigal loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wéyee noonu nag defaat nañ ko ba yàlla dogal na jokkoowaat nan ak kër Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa ginnaaw boo xam ne région yi lu mel ne Fatick ak Kédougou ak Tamba ak Koussanar Serigne Modou Mbacke si jokkoo na ak ñoom waaye Darou Mouhty Serigne Bassirou jokkoo na ak waa Tivaouane Dakar commission ba jokkoo nañ ak Imam Ndiaye waaye jokkoo nañ ak yeneen région yoo xam ne Serigne Abdou Diop imam jokkoo woon na ak ñoom ba ñu noppee nag lañ ca tënkee leeral na ko Serigne bi kaddu yoo jógee ci Serigne bi muy kaddu ndigal moom lañ leen fas yéene jottali. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ko Serigne Fallou Galas si la waxee rek noonu la muy weer wu ne bu amee ñaar fan ak juróom-ñeent sëñ bi dañoo yabal ca jumaa ji ñu yéene fi séentu weer wi ak di taatan xibaar yi ci gox yi biñ ko defee nag ba waxtu wi jot lañ jokkoo kër sëñ Muntaxa fekk na nag gi déggun benn xibaar bu ne feeñ na fenn kon buñ jokkoo kër sëñ Muntaxa nag wax ko nag mu daal di ko wax ne kon nañ xam ne suba mooy mottali weeru koor gi di weeru fan wi di ajjuma kon nga xam ne gaaw ci boppam ko weeru mooy mottali weeru koor gi gaaw ci boppam mooy benn fanu koor gi ñu xam ko waaw suba mooy mottali weeru koor gi moom fanweereelu fanu weeru koor gi ginnaaw suba nag di gaaw kon ñu xam ne mooy benn fanu koor gi na ko ñëpp xam kon ngi ñaan ñëpp xéewal ak jàmm ak sutura ak teraanga noo ngi sant nag bu baax a baax ci ñi ci jàpp ñëpp rawatina waa Muxaddamatul Xidma ak coono yi ñu daj yëpp ñoom it ci koor gi kon ak Serigne Fallou Galas si la ñoom ak mboolem rajo yi fi teew yëpp mu leen réew mi mbaay mboolem rajo yi ñi ngi fi teew kon noo ngi leen sant bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla mooy nu xéewal ak jàmm ak sutura ak teraanga ba ndéloo siwaat ko ci jàmm rek wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñu xam ne rek weer wi feeñul ajjuma dañ koy mottali benn fanu korité muy bisu korité gaawu lay doon loolu mooy ndigal li bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ñu xam ne Touba séentu nañu weer wi ànd ko ak mbooleem région yi ne ci Sénégal waaye ànd ko ak waa Tivaouane sëñ Bassirou Abdou Khoudous ne suñu digganteeg ñoom ànd ko ak commission bi nekk Dakar Imam Ndiaye ñoom ne fa séentu nañ ko waaye amul benn région ci Sénégal bu ñu wan ne gis nañ fi weer yi kon li ñu jàpp mooy suba mooy fanweereelu fanu weeru koor ajjuma gaawu incha allahu rabbi mooy doon korité wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.